ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sargal ci bis bi xëy na kaddu yi sax mënoon naa ñàkk ndax ni ma ko daan waxee ñaari mbooloo yi du ñaari mbooloo waaye benn mbooloo la benn jëmm bu am ñaari tur la muy wilaaya ak muxaddamatul xidma ngir pas-pas ak pastéef ak yéene juñ am ci liggéeyal sëriñ bi te yàgg koo ànd solos bis bi sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane wax na ko léegi kenn wërantewul ne doomu aadama dekk boo fi jógee bëgg nga ay tiyaabo lay fekk fa nga nekk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nee na bokk na ci liy jëriñ jullit bi bu ëllëgee mooy ndono la bu fi bàyyi loo xam ne dañ koy ñaanal kon solos bis bi moom yaakaar naa ne umpul benn jullit wala benn taalibi boo xam ne teew nga ci barab bii dama koy faral di wax ne dëgg la solos màggal yi ñuy woote ngir di fàttaliku mag ñi ak di leen ñaanal lu mel nii rek la ñi nga xam ne nag yàlla dogal na bàyyiwuñ fi ak njaboot bu leen mën a ñaanal wala xamuñu ko ñooñu dañuy mën a daal di dugg ci tiyaabo ji te ne ko sëñ Basiru waxee xaj na jullit ñëpp xaj nañ ci ku nekk xam na ne li ñu fi jàng ci ay kaamil alquranul karim jàng ko fi ci ay xasaid jàng ko fi ci ay istixfar ak salaatu ala nabi wérantewu ma ne tey jullit ña nekk ca seeni bàmbeel jot nañ ci te bëgg nañ ci te dana leen mën a fàttal bunt yu baree bare lii bu ñu demee ci yeneen diine yi dañ koy wutal bis boo xam ne ñépp dañuy bàyyi seen liggéey ngir taxawu bis boobu di ñaanal ñi fi bàyyi ko kon bis bi def giñ koy def wérantewu ma ne defal nañ ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi toog jotaayu Xaadimu Rasuul ndax benn bis xam naa bis bu ko gën a xumb de waaye bis bu ko ëpp solo man xaw ma kon nag ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte ca suba ba léegi nekk di jàng alquran di jàng ay xasaid di def istixfaar ngir ñaanal suñu mbokki jullit suñu mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi te ñu jóge fi ak jullit ñi ñu jiitu ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom mbooleem li ñu fi def yàlla na ko yàlla nangu te jotale ko ñi tax ñu de ko def te ñoom itam mu yàggal leen fi ndax kat bokk na ci liy tax a gudd fan mooy ñaanal ku fi jóge ndax dana bëgg nga yàgg fi di ko ñaanal ndax saa yoo fi jógee ab kontam day wàññeeku kon bis bi am solo bis bi moom doonatul li ñuy warante di sant bu baax a baax ni ma ko waxee woon mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi kon ci turu daayiratu muxaddamatul xidma bi nga xam ne moo nekk ci jumaay Touba te di mbooloo moo xamante ni mook mbooloom wilaaya benn la ndax jëmm yi nekk ci biir wilaaya ñi ngi ci biir muxaddamatul xidma ñi ci biir muxaddamatul xidma ñi ngi ci biir wilaaya moo tax ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi benn jëmm bu am ñaari tur la ñi ngi sant bu baax a baax ci boole gi ñu leen boole ci yëf yi ngir ba ñu feeñ ci loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax di ci gërëm ci turu Serigne Afia ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom laa àndal muy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kaw Serigne Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi secrétaire général bi ànd ak Serigne Abdou Lahad Bousso Mam Assa mi nga xam ne moo jiite commission sociale ak mbooloo mu takku moo xam ne ñoom lañu àndal ngir teewe si bis bi kon daal kaddu yi cant la yoo xam ne ñi ngi koy teg ci loxol Serigne Abdourahmane mii nga xam ne mooy suñu kilifa di ko teg ci loxoom di wane mbégte moo xam ne booleen daari muxaddamatul xidma am nañ ko ci jëflante bi ñuy jëflante ak wilaaya rawatina nag taxawu gi ñuy taxawu bis bii di ñaan suñu borom subhanahu wa taala luñ fi ñaan suñu borom nangu ko te jotale ko ci ñi nga xam ne ñoo tax ñu di ko def di sant bu baax a baax di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu